Voilà, ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy tëj laaj yi, ndax bu dina tësëm bi dafa am yeneen itte yu koy xaar bu baax a baax. Xam ngeen ni dëkk mal nan di nga xam ne rek mooy gàmm mu war képp kuy julit, wala rawatina nag kilifa. Donc nag ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy, parce que ñëpp xam nañ ni weeru koor ku ci mooy yàlla 200% la, wala 300%, wala sax 500%, ça dépend rek. Léegi dañuy wax li nga xam ne mooy weeru gàmm di juddëkk Seydina Mouhamad alayhi salaatu wasalaam. Ndax am na ci lenn loo xam ne nit ñi buñ ci mooyee yàlla, maanaam ndax am na ay pourcentage yoo xam ne, sanction yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala teg na ko, teg nañu ko. Mos ngaa dégg projet 10000 francs. Projet 10000 waaw, bu ñuy atté justice ca tribunal 10000 normalement yi ma fi gasagul yëpp ci créer 10 milliards. Waaw waaw, jëm kaw la wax nga dëgg de. Boo fi dégg projet diw moom ñu doon milliard la, waaw, ak diw mee fa nekk ne voilà million yu bare, waaw milliard yaa bare rek. Bii mooy projet di nangam milliard weer wiim ne waaw, IJS yëpp ay demi projet la. Mi wax nga ñetti fan de nit ñi xamuñu ko. Bilaay Aïssa, demal ci mimi ya bu ma lañ, maa xalaat saab deful foofu weer wii nu toll muy rabihul awal, quatrième mois ci weeru julit. Moo tax àdduna bi leer weer bii bu dul woon ak moom, àdduna bépp mooy kat yàlla la ñu doon. Comme ni ñuy tëjee boîte yeeg yëpp, xanaa nit ñi xamuñu loolu, lépp a ngi dox. Waaw, xam nga nit ko alku moom. Yàlla wax na ci alxuraan ni man kaana fi dalalatin ci suratu kahf yi fal yamdut lahu rahman madda. Am na gars yu bëgg kahf yi lool sa waa jooju. Waaw, ku jëm sawara te yàlla décidé nga dem sawara, ne na pas boo def dalay boo wax nga ci beneen ngay gën a dolli. Bu dee xéwal da koy yokk nga gën a mën a mooy, bu dee ceytaane da koy yokk nga gën koo mën, bu dee fumis lu mën a doon ci lu bon da nga koy gën a mën. Di nga dem ba defe ko foo xam ne wala su faa defee. Gis nga code de la route gars yi koy jàngale xam nañu. Man mi ci xamul dara li ma ci jib, nga xam daay wokk bopp ni barki sëñ bi baal leen ma de xawuma ko woon, jigu ci assise mi nga xam da koo jàng. Parce que da koo xam weeru ko weeru gàmm moo tax weeru koor am. Bu ma wax moo ko fi jiitu de. Ñu koor moo ko fi jiitu. Waaw, ba waxee loolu kon xamoo ki may waxal. Xam nga kii mooy Khatima Nabi yi. Bi gaa yi génn moo nekk dernière position. Wa imaamul mursalin. Mais bi ñuy joxe départ yi moo nekk première position. Foog nga xam ñaar yi nag doo ko mën a wax ak moom. Barki démb bi ñuy def, démb la war barki démb bi président dem ci waaw. Démb la, barki démb la. Amul motard bu jiitu. Cortège bi. Ku tax. Président. Kon motard ba jiitu. Sonal wàññiku leen rek motard bi daanaka ko ci suuf. 124000 yi ngay dégg ñu wax ay prophètes yëpp, koo fi sir muy taxawaalu tàllal loxo daan déglu leen ma. Dañ ko yónni woon. Rasulilah miya bu dee ci juddu calendrier yonte yàlla aadamay maamam 25 prophètes yi nga xam gis ñoo am talxuraan tubb leen yëpp sëtam nañu. 124000 yëpp sëti aadama lañu, waaye 25 yi sëtu Ibrahima lañu. 5 yi mooy ñi nga xamante ni ñoo yonte bi sax ñoo bokk niveau ci ulo asmi, mais mu ji mu nekk seen kanam. Yéen juróom ñeen maanaam 5 saas yi nga xam ne yéenay atte ci biir 5 saas yi nekk tribunal, maanaam ñi ko xam nag laa wax, ñi xam loolu fi may waxee foofu. Xam nga boo dee tribunal yii bu laatee ci bii at am na ci boo xam ne bu nekkee ca kaw nga xam ne tey bu ñu defee élection ba pare ñoom ñoo sañ wax ni lii moo xew. Waaw, ca kaw ñi dañuy atte yéegal fi dañuy atte kenn, du ma tudd turu gars yi ñuy atte. Waaw, da ngay atte kenn ba pare mu ne mu fawaat dossier bi yóbbu ko ci beneen tribunal nangam. Nga atte ko mu yóbbu ko ci tribunal nangam, yéen nag tudd leen nangam naa ngeen damay bañ a dugg ci plot. Mais bu ndee ba ci gëdd sa tuuti guy déggoo démb ci fi mbootaayu xeet yi daje dégg nga du nga ko démb. Lafa Sénégal yóbbu
neen diw min toñu dañ ko toñ waaw té bo Sénégal noppi na wa kay lu mel non mom la la bëgg wax bo démé ci haqiqa sallallahu alayhi wasallam wax na ni bintalagul kenn bindagul kenn yalla bëgg ku ko jaamu mom kessé kessé nga xamné yalla fi am léram la sak bind rasulullah bo ba adam na xam na bay am bay am 10 milliards d'années adam xandul ci kaw suuf yenté bi kep nek jamaliyé yalla nek jalaliyé sallallahu alayhi wasallam di jaamu sun borom fukki junni continent ak ñaar ben bu ne def junni at ak tur ban don sikat subhan rabbiyal ahla 10 mila subhan rabbiyal asim 10 mila subhan rabbi 10 mila nako diko top ba kër muy wacc subhanallah wa bi amdi subhanallah al asim bu ci nek ak lim borom sikat bobu yalla bindagut nit ci kaw suuf kon moy mami adam mais biñuy bi nga xantene nak dem nañ ba yu fi jeex ñu genn ci la ñëwaat ni yalla ne ko ya fi jitu won kenn ñëwago fi bi ñepp déme ya fi resté ci porte bi motax mu mujjé ñëw ci yoolenté mu waxat na ni la nabi baax di sama gënaaw ku ngeen déggati mu ni yoolenté la joom na xam nga luy xew dañ koy sét man nga wax na ni yoolenté yalla assis mi fi nekkoon mo del ci wat nekk yoolenté yalla aïssa bokku waaw bu la nexé man nga wax lool manama passe par exemple yoolenté yalla aïssa xam mom da chrétien don top deug la bo demé tay tay ci fi ci offline ñom dañ ni Issa momu chrétien don top néwon dañ ñëwaat mo ñëwaat fi ci ñun lool man na né suñu wax imamul mahdi yu ñinu wuño kéré bu bess dañ ñom dañ mi rasulullah malé mo ñëwaat motax suñu ñaari kala yi gu wéx gi lay signifier ni mo fi nekkon dembu di mohammed bu ñu moy mo ñëwaat ni mais duñ lañ benen la dé ko la wax benen waxu dëkk la nabi ya bahdi la yëne bi sallallahu alayhi wasallam wéru koor wé num toti tabaski ak kori lilu khadar ak ni magge wér wo ci gis mbam valeur bu yent bi ñuul won do sallallahu alayhi wasallam da nga kérok wér bi kané jaman 222 femmes ñepp nek lañ enceinte ci mois bi ben wér bi la wax andando ngum ngi ko 9 mois sallallahu alayhi wasallam ma ngi koy djeglu de ñepp amando bok ma ngi djeglu nak baat bi ndax mom mi ci bi bu don gaay rek mo wax lool jigen ñepp amando waye heure bi nga xamni mom yalla ngi koy créé ben jigen nekk ci en grossesse ci waxtom la waxuma guddigi nak ba heure bi jeex suñu borom do ko sosat ëmbu yi waye manam heureum sosondu wut ak nit heure juddum sosondu juddondu wut ak nit parce que yalla bëggul kenn niko nomasi amut do dégg ci kaw su ku len diw ak rasulallah maasi bu ngeen limé waxtu yi rek xam nga gis na légui ñu la fin d'année ci télé bi ku juddu minuit 0 ya gañu nangam waaw baye bo gay juddu minuit 5 minuit 10 minuit 40 jëm kaw waye 0 yonte bi kep ko juddu salaam salaam ba paré juddum dafa jël ñaari xarnu manam fi guddigi jéxé ak fi fajar gi ñewé mel mom moko fi def heure bobu non après nak keneen man nako def xam nga lu tax yalla bolé ko ak ñaari téméré femme té li ci yéme moy ñepp goor lañu kenn ëmbut jigen ci dëkk ba waaw lu tax yalla def ko ñepp goor lañu ëmbul la wax andando mom 9 mois bay ba yent bi ñew jamono ba nopi ñu do ko ñew bobu armé la ko yalla créé té ñaari téméré jigen yoyu nga xam ñu amul manam 41 yi ci judd kenn diiw ci ba yent bi woté ñu and ak mom mission loolu da ko mëna tatoni manam juddondo ñun ñi kenn du fi dé fek ñeen fukka amul fenn dédé way loolu dafa yéme man nañu juddondo mais wala ñoy 41 42 ké dé ké accidenté ké la fañ kenn la fañu ci ñom kenn handicapé wu ci kenn faatu wu ci ñepp do di ponkal do ni go parce que yalla nga don xaar bu né accélé rek ñepp ñu tup ñu an nek nek armé bi taxaw loolu ko yalla defal motax wéram wi bam commencé premier jour ba kéra wér wi dé mo gën ci mbolém wér yi machallah yëm tak ben wér wi motax létu xatar am valeur motax wéru koor am valeur motax wéru tebaski am valeur motax aj makka am valeur nang ko dégg bu baax gis nga aj avant muy aji woor avant
mom muy gam du affaire bi moy kiko ki joxe décret def len ko kiko wara wa kay man ma tax kam am day dan tok bayak dawul ndam nak bayak mu ten ci kaw ten suuf dal wax ni ko yalla bind malik machallah ken du ko werante malaga ni mam malaga ni juddou malaga na gore malaga ni mala na dakk lepp ko mo so waxante gis nañ ko day wax ak jibril yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jibril nak mo ciokass yaronte bi nak bo wax xamna ni jige nak ko baxari tok mom un jour mu ñew joxe mission biko yalla yoni ba nopi dal di wokk bopom yaronte bi ko lan la mu niko maye ko mak jibril ndeysa wa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da bo gis nañ ni ko yoon ni ko yoon ni te mom mo da tambule ci aramat awak ñom isa sak di ñew bu benn su mu ñew ba yag xamna yoonti bari mu bëgg mu dog ni ko wa ñatan nga am sax yow neesal ñanté bi jibril lool lo ci laaj ñu ko da bëgg xam baye ko mag rek ñanté bi sigi xol ko ni ko wa jibril ndax def ngeen maguma la wa yag na fi de jibril wax ñanté kañ nga fi ñew moniko amna bintef buñ wax mari bu fajar di jot heure buñ defé salat fajr na bo paré so xolé ni ñaaré wér yi fum né nang ko xol ci côtém touti dañ ko gis mu taxaw ci ci ba légui si nak nang ko xol jëm ni ko bidi bobu dé fekk na ko fi juroom ñaar fukki gëni sékal ma ngoy gis té li ci gëna yéme moy sa yu xuxé ci sékal bi bala séxat bala gënna dina tok juroom ñaar fukki ni addo gën yandi bi wax bob bi ni ko wax koko mana won bidi bo ngi lan gis non wa jibril ni ko bamay don ko ne ko touti man ko bo man mak jëm la nek fofu di taxaw da koko mak ñepp hein gis nga soone sa wer wi so ci jamo yalla ben du nek 100% 1000% lay do machallah wa param be ko wax ko jull ci man témir ma defal ko jooni machallah gën nga wer wi so ci moye yalla subhanallah ba shukr da gana hasanallahu minha ngay wax hasanallahu minha ngay okay ci wer wi ni hein la ci gay takkat sen tubay bu bax du weru ci tubay di jaxal yomul na len lol na wa way nañ yewat sen tiri wa tay takkat kumba yi kumba yi kumba xam as kumba wa mi sir wa kay as kumba la wax di wax xamna ci xam as kumba bu baxa bax ci wer bi ñu tollu weru sel weru selal moy weru ne ci la bakkar yépp di effacé wu ci la yalla di garati ñépp goor ak jigen mag ak ndaw guddem ji mama laaji ma ak neena laylul harobati ci wayam waxale fi rajabin bo de ci xalassa nek fek mawru diko wax guddigi bu ñewé ni nga wara def tal su ci way xeyñ sa lu neex tay fop sa alaw ma sali ma sa la ngay def ko diko def hein wax kay boko defé ci wër bi borom tuba nga lay wax ni tahsimuhu bi sunnati mesan ci wer bi ci guddigi sonay sa yakotu na lil jannati neena magal ko te tek ko ci sunna muy ni nga mel ni nga mel ni yor sa cruche xagn lu neex tok di diglu ki lay wax li malay wax ni ci tante bi mono duggal sa neeg yow mi sori nek ben rew nga xamne amo fo gamo guddigi kerek bul nelaw guddigi ken waru ko nelaw seigne salew dana wax ni yamale guddigi gamu ni guddigi ko jitu avant gamu ma nga def gam ni guddigi nek après gam ne dara jël ko ci bulit seigne salih lolou dal wax kon bo soré ba nek ko fuñ koy defé sa salatu yi bu mu téggiku dé na dal 1000% lañ lay fay so amé ku lay wax li balay wax nak nang ko diglu mu lay wax kan moy rasul allah ngay sét noko soppé sallallahu alayhi wasallam ñe so ci moye yalla dañ koy multiplier jooni yoon tek ko fi barap te kenn mënu ko effacer kulul nga delu ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ci jamo yalla kenn mënu ko yaq kulul yow yaay togn yonentibi sallallahu alaihi wasallam wer bi ñu toll ni mo gën ci wer yi mag ñu bax ñepp dañ am ci ñu ko am fi ne ni bu deug ma le xol ko rek mu tambulek legi waaw mag ñu bax jaangi sañse di xeñ lu neex di dugg ay kar di wajal seeni nak defal seeni tante ngir lan ben sour ben goudi bi waji ñewon rek tay anniversaire am ñu fétu ñew gi ñew jamono demat waaw ñew gi ñewon jamono te mom dem na 1440 ane bimu fi bayiko ak legi batay ji ñu yapp ni fi ne altine la ngenteli lir baangi fi bawu lir mo barkel kenn du tiaxan ci wéram après wéram nak lo ci man nga genn ci
ndaay sa hein ëpp na def wër yëpp moko taxa baax semine bi aljumaay seen sank hein wër yi wër ko re seen sank guddii guddi gam mo ci gën mo seen sank mo nek ci kaw jam ñi rasulallah ci gën salalah borom bi mom lepp nako ñepp xamé non sohna aïssa machallah machallah ñu dem rechi ñewat